waaw salaamaaleykum sama gars yi gis ngeen tey fii nga xam ne moo di Touba di marché Ocass gis ngeen tey fi nga xam ne ni moom la oto yi war a wala di jugi di yabe gis ngeen nu mu fa demee oto yi manqué nañ trop ñii ñi ngi jaar si yoonu marché Forod bi ñii di jaar si côté jumaa ji nga xam ne ni mën naa ni oto dafa manqué depuis si 17h ba léegi nii clients yi ñu ngi nii di daw instant bi ñu ngi mel ni koo xam ne dañoo nekk si weeru koor di dem di ndogu ji tey ku ne xam ne tey jii xamuñu yàlla waaye xam nañ ab yar mën naa ne lii lépp lu ko waral muy xew-xew yi fi amoon démb yar yooyu la ñu bañaañ mu fekk leen ci kaw tali bi moo waral tey ñu njëkkante oto yi gis ngeen oto yi ku ñëw da nga ñëw rek daal di def li nga xam ne moo di yàpp doo fi taxaw sax di rangantu gis ngeen yoon bi dafa xaw a occupé yeneen oto yi ñu ngi di teeg di dem côté bu nekk fii lay xewee ci marché Ocass gis ngeen njëkkante bi gis ngeen oto yi sareet yi clients yi nit yi kenn ku nekk mu ngi jaaxle parce que dañu bañ li nga xam ne ni mooy 20h biñ dogal ci biir dëkk bi di leen fekk ci kaw tali bi moo tax ñuy njëkkantu oto yi gis ngeen yoon bi yëpp nu mu mel oto bu ñëw rek da ngay fa daal di yëpp li nga xam ne nii mooy foofu nga war a dem gis ngeen bu ngeen xoolee yoon bi mu ngi ne dafa circuler trop tellement yoon bi yëpp si boppam gis ngeen oto yi dañuy teggi ñii di teggi di jaar yi nale ñii di continuer si yoonu jumaa bi di jaar noonu ñeneen ñi def di jaaree beneen côté bi si nekk boo leen xoolee xam ne kenn ku nekk si yow bëggoo li nga xam ne moo heure bi nga xam ne moom lañ dogal fekk la ci kaw tali bi moo waral kenn ku nekk mi ngi dagg li muy def tëj ay place am ñi yenn seeni marchandise jaaxi toxop parce que fii mën naa ne oto yi dafee manqué kenn ku nekk mu ngi nii gis ngeen ñi yenn seeni kii ñii di jël taxi yi fii mën naa ne dañoo yokk mbir mi torop